ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ ciy dugal. ñu ngi leen di balaax te di leen balaax te di leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ne mooy weeru rajab di weer woo xamante ne si daa fees dell ak i ngeneel waaye weer la woo xam si daa fees dell ak i xéewal kon weeru rajab boobu war na ci ñu màggal ko ngeen ji màggal waaye di sant waaye di jéggulu tey tuub ci sunu borom mi nga xamante ne si moom rek moo mat a wakkirlu moom rek moo mat a sukkandiku ndax keneen ku man doon koo sukkandiku ku dul sunu borom rek boo léegi yowmal xiyam di nga réccu sukkandiku googee waaye ñuy dénk suñu bopp di leen dénk attaqwallah mooy ragal yàlla toujours ma koy wax ndax mooy li nga xamante ne si moom la nit ki mën a làmboo rek ak dundam mën a jag waaye moom la système bi mën a làmboo rek addina bi mën a jag ndax li tax loolu mooy boo ragalee sa borom sooy jëf boo ko gisee boo ko gisul booy jëflante sa moroom aadama bu xamee li ngi jëflante ak bu ko xamut donc boo ci sàmmantee sa borom rek jëf jooje dana leer ndax léeg nit ki jëflanteeg moroomam te la muy jëflanteeg kooko xamu ko mu jaar ca kawam nax ko nax yu rëy foofee nag bu fa ragal yàlla duggoon mu doxale fa diggam ak boroomam kon kookee muy jëflante lu mu ñàkk xam-xam li mu koy jëf li mu jëflanteeg moom du ko nax ndax lan ragal suñu borom gi mu doxal seen diggante kon ragal yàlla googu ñoo ngi koy dénk suñu bopp di leen ko dénk waaye ñoo ngi moyante ko ay ñaawteef ndax ñaawteef mooy li nga xam si daa mën a sonal doomu aadama boo liggéey loolu bu ragalee yàlla nag moyante ko ñaawteef yooyu mooy kon danañ am ay yiw danañ am ak njub te ni bari ci weer yu ñu nekk woor ku ko man am na ñoo xam si sax liñ gën a sunaa sax mooy soo ko mënee nga woor weer yëpp waaye soo ko mën a tim balaa weer wee jeex lu bon donte benn fan la sax nga woor ko ci waaye it nga taxaw guddi fekk nit ñi ñoo ngi ci ay nelaw wa xuumoo fi salaami layli wa naasu niyaam te fekk jamono yooyu nit ñoo ngi nelaw waaye nga jóg jàpp ba set yor sa kurus soo mënul alxuraan soo ko mënee nga nekk ca soo ko mënul nga yor sa kurus waaye soo ko mënul it nga yor sa xasida waaye lépp ngir nga dundale ko guddi googu fekk nit ñi ñoo ngi nelaw maa ngi ndokkeel képp koo xamante ne si ni jëf nga jëf jooju wala nga am ak farlu muy nag ndax jotul nag suñ nopp yi nga xam ne dafa tëx mu jéem a dégg waaye suñ bët yi nga xam ne dafa way ba daanaka mu du jooy dara ak waar mënu ko dugg ba du jooy ndax jotul nag suñ bët yooyu ñu mudu ko ba mën a dégg ku waar waaye ndax jotul nag suñ xol yi nga xamante ne si ni mënut a dégg ak fàttali ko yàlla ndax jotul nag ñu jéem a nàmm xol yooyu ba buñ déggee ak waar man caa jariñ bokk jullit yi ñoo xam ne rajab day mooy njël benn weer wi nga xamante ne si ni mooy weeru ngëneel yi ndax rajab ngëneel la saxbaan ramadan mu mel ni kon rajab bu tero rek daf benn moo bi weer yi ngëneel yi kon ni ma ko waxee woon rek kenn ku nekk ci ñun war nga cee góorgóorlu bu baax a baax ndax boo ko defee day suñu bon dañ la ci defal aw yiw boo xamante ne dina bàyyi ko ci rajo boobu ndax ina duha fii rajab mustajab ndax ñaan gi nga ñaan ci weeru rajab sunu borom da koy nangu moo tax mu ni rabbana atina min ladunka rahmatan yow de sunu borom ñoo ngi lay ñaan yéen mel ne ji nekk ci yow nga defal na ko waaye wa hayyi lana min amrina rasadan waaye mbir mu mën a duggit mun mën a waajalit mun mën a nekkit na nga ca def ak njub bokk jullit yi ñuy dénk suñu bopp di leen di dénk ba tey it ñuy sàmmanteeg julli juróom waxmalul xayra fa inna xayra amalikum asalaat ndax jëf yu baax yu mën a jëf yu mën a jëf julli moo ta jiit ndax yonent salaam nee na woon maa ngi ragal ci sama bopp ak ci yéen ngeen di bokk ci ñi nga xamante ne si ni dañuy dégg ay wax yoo xamante ni mën nañ caa waaroo te duñ ca waaroo an takuna mimman xaala fiikum maqaalan yata'izzu wax yoo xam ne war nañ caa mën a waaru waaye duñ ci waaroo wax yoo xam ne si ni mën naa dundal ab xol ñu dégg ko ba noppi duñ ci am njëriñ mel ni fa xalafa min baynihim xalafun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaat ñooñu dëpp na noo def ñooy ñan mooy ñi nga xamante ne si ni dafa am ñun fu wuutu woon war leen a wut te jikko ya xalifa ak xalfu dafa am alxalifatu ki nga wuutu da nga koy wuutu ci léppam melowaam jikkoom jëfam lépp loolu mooy xalifa waaye xalfu nag mooy nga wuutu koo xamante ne si ni wuutu woo ko ci lenn ci ay meloom wal hiyaasu billah moo tax mu ni
fa xalafa min bani xalfun ñooñe day dana wuutoon gaa yu baax waaye adaxo salaata sankoon nañ julli waaye wata bu saxawaata waaye doon nañ topp bànneex ñooñe de fasafa yal xaw na xayya ñooñe de xalsan nañ leen a dugal ci sawaru xay day aw xuur la ci sawara fu sore ci biir sawara ñi nga xam te nag danoo wuutoon gaa yu baax yi te wuutuwul leen te melawu rafet wa gën a rafet wa nekkan nee na suñu borom ne ñooñu de dinaa leen tàbbal ci sawarul xay wal iyaasu billah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ni asalaatu ximaadu diin julli day mooy kanuk diine fa man aqaamaha faqad aqaama diin képp koo xam si ni taxawal nga julli day yow yaay ki nga xam si ni yaa taxawal julli yaa taxawal diine waaye wa man tarakaha faqad adama diin waaye képp koo xam si ni bàyyi nga julli day yow yaay ki nga xamante ne si ni yaa mab diine wala yaasu billah kon yàlla na bu yàlla jéggal te jéggal leen te jéggal mboole mu jullit waaye xëy na jub ak jaamu yàlla te sàmm na njaboot gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu